barke Borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baal ak ñaan suñu borom boo leen jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ñàkk lootaan ak wér ñu fas yéene dikkaate yéen ci seen naafila bés bi guddi fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñaari rakk bu ci na nga tarka fatiha benn yoon qul huwallahu juróomi yoon guddi fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñaari rakk bu ci na nga tarka fatiha benn yoon qul huwallahu juróomi yoon koo ko def des na ko tabaxal ngeen ne lu rëy ca àjjana loo xam ne dana am juróom ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junni lal bu ci ne soxna dana ca nekk te des na ko bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli junni rakka yaa nañu yàlla nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf